asalaamaaleykum wa rahmatullah nu dikk ci ndenkaanay sëriñ bi ci téereb silkul jawaahir mi ngi wax nag ci wara moytu guna wara moytu topp bidaa ak topp bànneex waaye it wattu bu baax a baax di dem ci buur yi. dafa wax ne wax yu nañ sayidina Musa alayhi salaam ne ko bul toogaaleeg ñuy topp bànneex ba nuy def ci sa xol di ca bàyyi loo xam ne nekku ca woon. Sahl ibnu Abdullah nee ne képp kuy nooyelanteeg aji topp bidaa maanaam di maslaak moom ba koy fekk si ca la mi topp nee na kooku yàlla dana rikki ci moom dana dindi ci moom neexitu topp sunna. ñëw na ci téereb Ibris bu Muhammadul Yadaali mu wax ne ni ñuy wattandikoo topp bidaa ak bànneex noonu lañu war a wattandikoo jaxasoog buur yi ak jaraaf yi ngir li nekk ci jaxasoog ñoom ci yàq diine ñoom buur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ci xadis sama ginnaaw am na buur yoo xam ne fitna mi ngi ci seen bunt ya niki yësukaayu giléem. ñoom buur yooyu nag duñ jox nit dara lu dul ne nit kooka daa fab ci diineem jox leen, maanaam daal loo leen jox rek xamal ne luñ la jox rek xamal ne jël nañ lu tol noonu ci sa diine. Abdullahi ibnu Mas'ud nee ne waaye nit dana dugg ci kër buur ànd ak diineem ju mat sëkk mu génnaat ca kër ga du ànd ak dara ci diineem. Al-Fudaylu nee ne ñun dañ daan xam naka la ñuy wattoo buur yi niki ñuy xamloo saari alxuraan yi, maanaam dañuy jàng nu ñuy wattoo buur ni ñuy jàngee saari alxuraan yi noonu lañ koy jàngee. Asuuri nee na bu ngeen gisee kenn ci jàngkat yi ñiy sàkku xam-xam ba kuy jàng alxuraan muy wéeru ci buur di ca sukkandikoo na ngeen xam ne kooki ab sàcc la. mu dellu wax ne am na ci biir sawaras jahannama kaso boo xam ne jëmmi jahannama ci boppam day muslu ci kaso boobu bis bu ne dana muslu ci kaso boobu 20 yoon te kaso boobu yàlla nga koy dig ñi nga xam ne ay jàngkat lañ ba noppi di siyaare ji ci buur yi di dem ci buur yi. ba tey moom suur yi mu ne na ngay wattandiku nax gi nga xam ne saytaane dala koy nax naan la yow kat boo demee ci kër buur dangay fexe ba ak tooñ du fa am wala kuñ fa tooñit nga delloo ko xàqam. nee na lii nax la yoo xam ne saytaane moom lay faral di naxe jàngkat yi. mun na ñu bari mbooloo ci gaa yi njëkk ñi nit ñu baax ña ak mbooloo ci ñi leen wuutu ci nit ñu baax ñëwit wax nañ ne dem ci kër buur moo xam da nga faa dem ngir maslaam adduna maslaam diine maanaam njariñal diine wala ju mën a doon rek maanaam teewut muy lu ñaaw. dem ci kër buur daal dem ga lu ko mën a sabab ak lu la fa mën a yóbbu rek nee nañ dem gu ñaaw la. loolu mooy sunu dénkaanal tey. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.